أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñoo ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant waaye di jël ci nuyoo bi xalifatu am sëñ Muntaxa Mbàkke di ñaan sa borom yàggal ko fi lool te ñàgg ànd ak moom liggéey bi tey ñoo ngi fii ci kër sëñ Saaliwu Mbàkke pour Xaadimu Rasuul mbir mi nag cosaan la dañ fee ñëw benn bés di ko indil addiya mu woo ma ni ma man de xale yi seen njàng mi neex na ma lool ñu teg ci ay fan mu yónnee Tayib Jaxate mu wax ma ko ni ma sëñ bi nee dafa bëggoon àllarba bu ne ngeen ñëw di ko fi jàngal ñuy doxal loolu di doxal loolu ba yàlla saa borom def la gën ñun nag li ci ëpp ay élèves da cee nekk ñu mujj aménagé def weer wu ne dimanche ba jëkk ñëw teew ci béréb bi jàng fi ba timis passé ñu dooraa dellu bon nag li cosaan la ñoo ngi leen koy xamal bu baax a baax ni ngeen gën koo leerlu ñoo ngi ànd ak fii nag magu daayira bi ku mel ni lay vice président ku ne ni suñu jum trésorier ku mel ni Kaasa Ndiaye di tekk suñu ilimaan ak sëñ Mbacke Ba mooy moom tam moo yoroon trésorier yi seq ko suñu jum loolu mënu woon ñàkk ñu sànni ko fi pour ngeen xam cosaanu bis bi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf wax na ma noppi man sama kàddu war a toog noonu bëri sax waaye ni mu ko waxee rek sëñ bi lii moom koy sàkku ci moom la ko jaaree ñi fi njëkk a ñëw maa ngi fi indi sama oto bu ndaw bi ñu Moustapha ak ñeneen bu juróom minute bu muy ñeenti nit ñoo tàmbali woon bés bi ba tey suñu borom indi ko fii waaye nag ñu ngi ñaan rek mu gën a jëm ci kanam. gune yi nga xam ne ñoo defar yëf yi ñu góorgóorlu nañ lool jàmbar lañ ñu leen ñaan suñu borom yàggal leen te wéral leen te suñu jëwruñ ji di Alaaji Anis jëwruñ bi nangu la nangu ñu koy ñaanal mu gudd fan lool te wér yàgg ci suñ kanam lool nag yàgg ci suñ kanam lool te yàgg ñu jiite ndax jiiteem daal dara ayu ji dara soxewu ñu ngi sant waa kuréel bi bu baax nag ñaan rek ñu gën a góorgóorlu tey gindi ndaw yi bu baax a baax a baax ak soxna yi ñu leen gindi bu baax a baax a baax waaw kuréel gi moom mooy daayira bi rek ni sëñ mën taxaw waxoon ne balaa ngaa doon murid da ngay doon jullit waaye balaa ngaa dem ci kuréel ba da ngay bokk ci daara ji moom la ci tax a bokk mooy da ngay wut ci carte membre yi weeru jot nga joxe $200 bu at mi jeexee ñu yët ko sëñ bi ki fi nekk sëñ Tuubaa rek moom lañ koy ñu ko tàmbali sëñ Laat ba ci sëñ mën taxaw kon ku ci bëgg bokkit ci kuréel bi boo ñëwee da ngay dem ñii di répété ba nga nekk ci kuréel 3 bi ba dem ci kuréel 2 bi ba ñëw ci kuréel 1 bi kon ñu ngi sant ñoom nag tey gërëm ñëpp ku bëgg ñëw daal bu bind leen bunt yi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala